nuyu naa leen gars yi dama fi waxoon ni politique oto bu paan la mën nga kaa puus ba mu tàkk mu dem bala fi dafa valable ci Macky Sall dafa valable ci Ousmane Sonko valable ci Khalifa Sall noonu la valable ci Idriss Seck kon dafa valable ci politiciens yépp ma argumenté ko nag puusum oto bi nag dafa am positif ak négatif ñaar la dafa am koo xam ne dafa ñëw puus oto bi def ko ngir yàlla am koo xam ni dafa puus oto bi pour bu oto bi tàkkee mu yóbbaale ko bu négatif bi mooy dafa am ancienne pratique yi fi amoon yenn politiciens yi fi nekkoon nga xam ni mbirum waronte la woon maanaam genre Barthélémy Dias ak yooyu ak utum poste ak ut loo ci am bu positif bi mooy ki nga xam ni dafa ñëw def ko ngir yàlla ak bëgg réewam maanaam def ko ngir patriotisme def ko ngir sacerdoce def ko ngir don de choix ñooñu nag mooy patriote yi xam nga Pastef bi nu faloo mënul jox ñëpp poste c'est impossible da lay bir ni am na koo xam ni xeex na ci projet bi ba dugg ci kaso te fi mu toll nii mu nekkee mënta am sax 5000 francs yu mu ndogoo man yàgg naa ko wax gis nga man Yoro képp koo xam ni voix autorisée nga ci projet bi mësuma la gis mësuma la dégg ci écran laa la gisee télé wala yooyu même sax chroniqueurs yi nga xam ni sax ñoo doon waxal projet beeg yooyu mësuma ci déggante kenn wala mu gisante ñépp ci télé laa leen di gisee ak yooyu même tiktokers yi sax ñaar laa ci mës a déggante te vocal la woon te circonstance taxoon muy borom réew mi te mu def masque bi ak Diop Taïf du lu péjoratif nag bañu ma ko quoi maanaam awma chance u xamante ñoom wala ma dem ci ay manifestation wala ay meeting yooyu masuma cee dem quoi li nga may gis yépp may wax ci affaire bi xam nga bañu ma ko nag quoi damay bañ ngeen gisi ko voilà mi ngi noonu li ma bëgg a wax mooy yaay Fatima mii dama ko gis ci xale yi mu nekk ci projet bi nekk ci jàmbaar lool ma xàmmee ko lool sax léegi bi gaa yi duggee ci biir prison yi moom bokkoon nañu dekkoon ci biti des ci daan xeex gis nga làmmiñu daaro am naa numéro mais mësuñu déggante dem naa ba benn jour ma bëgg ko woo ni ko làmmiñ ndax doo wàññi sa tànk tuuti balaa gaa yi di la jàpp après ma ne non garaaw naa ko bàyyi damay bañ mu gis ko neneen gis nga Cheikh Ousmane Touré te muy chronique nii dem naa sax ba benn jour ma bëgg envoyer message aw ma numéro mais via TikTok laa ko bëggoon ni ko est-ce que doo def ndànk parce que dëkk bi dafa tàng ni boobu gaa yépp ñu ci prison bi waaw gis nga Ousmane Sonko bëgg naa